pour les étudiants. Dég nañu yenen étudiants yo xamné yéwi lañ nek xawma dañu walu sen bop ñun ño jëlone na dañ leen di jappalé jox leen 30 millions mu nek million de l'année un budget ñu yëkëti 20 millions yok ci fekk ñi fi nekkon nan leen dañuy voter sanction wala ngeen jël ñaari bulletin ñoñu 2 millions lañ fekk ñu programmer élèves ak étudiants yi ñu yok ko à 30 millions ay étudiants yu ñu instrumentaliser ñun duñu jël xaalisu askan wi diko jox ay étudiants ñukoy seddo ñu jël ko def ko 800 bourses seddel ko étudiants yi département bi yépp parce que ñun nak kenn duñu santage aussi mëno nek sonko wala nga nek keneen bëgg ñëw na yow ya ñuy dicter lu ñuy def donc loolu la bëggoon wax ci étudiants yi ak jigéen.